asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ñaar fukkeelu guddi ak juróom ñett ci weeru koor ñeenti rakkaan la rakkaan bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon teg ci wattiini juróomi yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon ak lixlaas juróomi yoon bu noppee mu jéggalu yàlla lu mu man sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj jërë ngeen jëf mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam